lépp lu mu gis ci àdduna mën na jëriñ mën na lor waaye ci meloo day tax daf koy jëñ rek ci luy lor waaye du ko jëñ mukk ci loo xam ne lii day jëriñ nu xam ne kon jaar na ci yoon woo xam ne gisuñu mukk fu mu mën a jaari ba baax loolu tax ni nga xam ne noonu la ko suñu borom tabaraka wa taala gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee ko noonu ba di nu tàgg jamono yooyu nga xam ne buñ ci àggee mu tudd ay bon ak i xew-xew yu rëy yoo xam ne bu keroogee day ñëw nu gis ne loolee àgg nañ ci ndax sallallahu alayhi wasallam benn bis génn na waxtu takkusaani suuf bi mu génnee néegi dëkk bi jant baa ngi jege fi muy sooye mu ne li des ci àdduna ak li wéy mu ngi mel ne jant bii li mu weesu ak li ko teeso nga xam ne kon li tee jant bi so rek mooy misaalum li des ci àdduna te booba ak léegi junni at ak ñeenti téeméer ñu manqué tuuti la ndax boobu ci mujjug dundam la ñu gis ne kon gannaaw loola moo doonoon mujjug àdduna léegi àgg nañ ci mujj li ñu tuddee lu ñaaw te sunu mag ñi boroom xam-xam yi bind ak ñiy jàngale ñëpp daanañ wax ne àdduna li ci des li ci baax juróom fukki at la boobaak léegi mat na juróom fukki at ba ëpp na ko bu ñu xippee sunu bët daanu gis ne li ñu waxoon lépp ñëw na kersa neewoon nañu malaaka dana ko jël si ci kaw suuf ci xolu jigéen dootu am kersa daañu ñëw malaaka ci kaw suuf dindi ngor dindi maanu ci bóor malaayika dana ñëw mu yàlla yebal dindi wëllëre ci kaw suuf nga xam ne kon doomu aadama yi li leen di desee mooy bëgg alal bu leen noteel goo xam ne lépp luñ ko mën a am luñ ko mënula amee rek loola duñ ko soxla te duñ ca àttana sonn ñu dem ba nga xam ne nit bu amul alal kenn du ko teg fenn ñu daal di dëggaate li ñu tuddee ay valeur yi amoon solo yépp te mooy yi ma waxoon léegi ne neewoon nañ daañu ko jël si ci mujjug jamono mu di ngor bu demee ba ngor amatul ndax ngor gi gën boo seetee ne du lay indil xaalis léegi fi saa si da nga naan daf may tardeel daf may ñàkkloo naa gore di te am ñu dindi kersa doomu aadama bu rusul moroom doomu aadamaam du rus yàlla te al xayaau kulluhu xayrun la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu dindi ci doomu aadama yi sàmm wëllëre la ñu tubaab di wax fidélité kenn amatul wëllëreew démb kenn seetatul la weyoon li doxoon sa diggante ak diw fi mu jaar ak yow ak lim la defal dootoo ko seet da ngay amee jikkoy politique kat boo xam ne day seet rek li koy jëriñ léegi mu dem ca li nga xam ne jëriñu ko mu dem nag xam-xam nag kon daal di dem moom wacc melo xam-xam dem ba àgg ci nga xam ne mën ngaa jàpp doomu aadama ne yow dal di jëfandiku ci moom am loo dindi ci yuuram ci gannaaw bopp bi loo ko santati mu def ko ñu xam ne kon mën nañoo dem ba jamono boo xam ne gannaaw nit ñi dañuy gën a ñàkk ak maandu di gën a ñàkk yërmande di gën a ñàkk wëlëre di gën a ñemelu bon bu ñu fekkee benn sava boroom xam-xam boo xam ne ku xam-xamu àdduna la bu ñu dindee loolu ci moom luñ ko sant buñ ko nee tukkaleel dëkk sàngam mu daal di koy def te dem nañ ba àgg ci jamono boo xam ne benn bouton rek nga mën a déclencher am réewum lëmm dal di fay te dootu ama si nit ba féet téeméeri at ñu dem ba àgg ci lu raw loolu ñu ne doomu aadama yi dem nañ ba li ñuy wax bébé éprouvette dégg ngeen ko bataay yi ñu dem ba li ñuy wax dëkk ki nga war a bëreel ñu di ko def yàlla suñu borom tabaraka wa taala loolu mu mooy jant bi ñu ne woon dana fenke ji sowwu lépp lu fi ne woon waa sowwu yi dindi nañ ko yenn yi àgg guñ ci dindi ko ci sunuy bët waaye dugal nañ ko ci sunuy xel gëmloo nañu nu loo xam ne gëm ko daf nuy lor fexe ba woyefal ci sunuy xol ak sunuy xel loo xam ne dafa waroon a diis lool ci sunuy xel mu dem ba gis ne jullit ñi ak ñu dul jullit ñi mënuloo leen a xàmmee ci lenn doo jëflante kii ba xam ko ci moom buñ seetee loolu la ñi nekk ci Sénégal daañ ci umpale lu bari ndax Sénégal moom l'islam a ngi fi ndax dañoo gëm ba tey dafa am lu ñu gëm te ngëm moom mooy li ëpp solo ci nit dana dem nag ba li ñuy wax matérialiste nit ki dootu gëmati lenn lu mu mënula teg bëtam li teew lay gëm te it li koy